أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واقتفى بهديهم إلى يوم الدين. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. mbokk bi di leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu ak te di leen balu ak di leen ñaanal jàmm di ko sàkk ci yéen. yàlla na borom bi boole ñu jéggal seen mbokk góor a sàmm. mbokk yi dellusi nañu fas yéene àndaat ak yéen ci bordo bi. mbokk yi tey nag mooy nekk suñu juróom-ñeenteelu daje Cheikh Mouhamadul Bachir yi mu mel ni liggéey bi kon mi ngi mat ñu nga ci cëppaandawal. nee na yàlla liggéeyal naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam te am naa ay bàkkaar, yàlla na nga ci jaare ci lii far ci samay bàkkaar. gis nga de mu ne kon xadamtuhu bi madixin astaxilu bihi dunuba umrin mada fi shi'ri wal xidami. moo tax mu ne xadamtuhu liggéeyal naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi madixin ciw tagg boo xam ne astaxilu bihi maa ngi cay sàkkoo xàccale zunuba umrin bàkkaaru ab dund bandaa bopp wéy na fi shi'ri ci ay way wal xidami ak liggéey. waaw maanaam way bonul, liggéey bonul, waaye way ku matuta way liggéeyal ku mata liggéeyloo loola bon. mu ni nag man dama toppoon buur yi di leen wayak di leen liggéeyal bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. léegi nag loola dem na ba rëcc ko bàyyi ko fële way yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ma yaakaar nag ni way yi ma way yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàkkaar ba ma amoon fële way yi dana ko far. mu ngi noonu mu ni isxalla daaniya ma tuxsa awaqibuhu ka annani bihima hadiyun min an naam. watamun isxalla daaniya ba nga xam ne ñoom ñaar ñooma ràngal muy way yàgg liggéey ya ma doon defal ku ko jarul ñooma ràngal, maanaam ñooma yóbbe ma tuxsa awaqibuhu ñooma yóbbee loo xam ne dañuy ragal ak mujjam. waaw mooy loo xam ne fu muy mujj du baax. maanaam buur bu toog ku falu, président bu falu nga koy waxal ay baax-baaxam di ko tagg di wax ci moom lool xamoo ca sax lu bari mën naa am loola ay bàkkaar la waay. te kooka bu demee nga jublu keneen ku falu nga ànd ak moom ci lii de jàngat mu yaatu la. mu ne loola nag juraluma lu dul rek maanaam daa mel ni daal am hëdd yu ki nekk Makka def luñ ko tere ba mu war caa njotu wala boog mu def benn ci xeeti aj yi lu mel ni tamattu wala xiraan wala irdaaf xeeti aj ya mu def ca gog dafay waral mu rey am hadiyu ma nga xam ne da koy ràngal takk dara ca baat ba fu mu ko neex jëme ba keroog ñu koy lottal. mu ne noonu hadiyu ma def la noonu la ma way ya ak liggéeyal ga def. mi ngi noonu moo tax ku topp buur yet dool la ci gàcce rek ngay dëkk fu leen neex rek lañ lay wëlbati. mi ngi noonu mu ne ka annani bihima hadiyun min an-naam dafa mel ni daal am hadiyu la moo xamante ni ka nekk Makka ràngal na ko mu topp ko. mu ni ataatu xëya siba dama topp mbewteg ndaw. xale moom bu amul chance lool mën naa topp ci weneen yoon fil xaalatayni ci ñaari mbir yooyu. xaalatayni mooy xaala bi mu nekk di way ak xaala bi mu nekk di liggéeyal buur ya. mu ne ñaari yooyu daal maa ngi ko toppee. waaw am nañu ko fi dee noonu. mu ne ñaari yooyu ndaw moo ma ko yóbbee. mu ne waaye wa ma xasaltu amewuma ci loolu yooyu noonu amewuma ci illa ala al athami lu dul ay bàkkaar wana demi ak réccu naa ko bu doon tayee duma ko def te am naa ci ay bàkkaar. waaye bàkkaar yi ñu bari jàpp naa ni daal lii may ma mujjee ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko far. mu ne fa yaa xasaarata nafsin fi tijaratiha lam tastari diina bi dunia walam tasumi. waaw mu ne kon fa yaa xasaarata nafsin yéem naa perte nga sama bakkan fii tijaratiha ci commerce am. bakkan yépp commerce la, kenn ku ne sa bakkan danga ko war a jaay. waaw yaa xool nag li ngay jaay sa bakkan li nga koy jaay. man ngaa jaay sa bakkan jënde ko alaxira. ok
waaye mën ngaa jaay sa bakkan yi jënde ko àdduna boo jëndee sa bakkan jënde ko àdduna mooy bakkan bi lu neex lu mu la laaj rek da nga koy jox loola xaale woo te bakkan boo ko toppee nag lu néew ngay jaamu yàlla bu moytu mi ngi noonu waaw bakkan dafay jaay moo tax yàlla ni dama koy jënd waaw boo bëggee nag sa bakkan jar da nga koy jaay yàlla waaw inna allaha astara minal muminin bi anfusihim waaw yàlla dafa jënd bakkanu jullit ñi waaw allah akbar waaw yàlla dafa jënd bakkanu jullit ñi waaw yàlla dafa jënd bakkanu jullit ñi jënd leen jënde leen ajjana benn lahumul janna waaw jënde ko ajjana muy noonu moo tax ku ko jox yàlla sa bakkan ku ko jox yàlla ëllëg mu jox la aljanna moo tax mu ne man fa yaa xasaarata nafsin yëm naa perte nga sama bakkan fii tijaaratiha ci mu commerce moom de lam tastari diina jëndewul diine bi dunya moom bàyyiwul àdduna topp diine xanaa dafa topp àdduna bàyyi diine walam tasimi mu ni waxaalewu ko sax waaw kay waxaalewu ko maanaam bu doon jën maanaam jéemu ko waxaalewu ko sax mu ngi noonu waaw mu ni waman yebin ajilan minhu bi ajilihi yebin lahu alxabnu fii aw xabnu fii bayin wa fi salami wane waman yebi képp ku jaay nag ajilan aji diggu ji di àlaxira minhu maanaam ci bakkanam bi ajilihi jënde ko aji gaaw jii di àdduna ku jë bàyyi àlaxira jënde ko àdduna yebin lahul xabna kooku bir na ni moom ku ñu nax la aw xabna kooku dañ koo nax fii bay an ci njaay ma bu dee jaay la dañ koo nax wa fi salame ak ca salamle ga salamle xeetu njaay la moom itam bu dee dafa doon salamle nax nañ ko bu dee dafa doon jaay nax nañ ko waaw dafa doon jaay nax nañ ko bu salamle nax nañ ko mu nag in aati danban fa ma adi bi muntaxidin min annabiyi wala xabli bi munsarimi maa ngi nii kat indi woon naay bàkkaar def tawasul ci yonent sallam mu gis ko waaye in aati danban su ma indeetee bàkkaar su ma sonalatee fa ma adi bi muntaxidin sama kóllëre gi ma seq ak yonent sallam du fireeku ba léegi maa ngi seq ak moom kóllëre fa ma ahdi bi muntaxidin min annabi sama kóllëre du aji fireeku ci yonent sallam wala habli bi munsarimi bu moom gi ma jàppit du dog dama cay téye bu baax mu ne nag fa inna lii dimmatan minhu bi tasmiyati muhammadan wa huwa awfal xalqi bi dimami mu ne fa inna lii dimmatan fa inna lii xamal ni naka ñeel na ma dimmatan kóllëre minhu ci yonent sallam nee na man séq naa ak yonent sallam kóllëre ci lan bi tasmiyati muhammadan ci tudde giñ ma tudde muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na tudde giñ ma tudde muhammad loolu laa séq ak moom kóllëre la waaw ndax am na sax ñu saxal ni képp kuñ tuddee yonent sallam ëllëg yomal xiyam doo lakk loola nag neex na man nag man am naa kóllëre sama digganteeg moom ndax man muhammad laa tudd waaw muhammad ibnu abdallah huwa muhammad ibnu abdallah ana muhammad al busiri mu ngi noonu waxuwate moom muhammad sallallahu alayhi wasallam awfal xalq moo gën a matale ci nit ñi fi zimami ci kóllëre yonent sallam moo gën a matal kóllëre ñëpp te maag moom seq dèjà seq nañ kóllëre googu xam naa ni du dog dana ma wammat ëllëg ba ma tabbi aljanna amin ak ñun mu ni in lam yakun fi ma aadi axidan bi yadi fadlan wa illa faxul yaa dallat alqadami mu ni in lam yakun fi ma aadi axidan bi yadi maanaam yomal xiyaam bu yonent sallam jàppul ci sama loxo fadlan ci ngëneelam xamal ni am na danañ leen laa xamal ni am na lu xew ca kanam maanaam jàpp nañ daal fi mu ne nii moom maa ngi ci raay bi ëllëg yomal xiyaam gëm naa ni yonent sallam dana jàpp sama loxo ma dem aljanna mu ne wa illaa bu loolu amul nag yomal xiyaam bu ñu teewee ñu gis ni Muhammadu Bushiri ku ñu gotti la ku ñuy nar a mbugal la faxul neel yaa dallatal xadam yow aji tarxis ji ndëggu kon maa gën a luppe ñëpp waaw ndax man maa demoon ba ne ci loxo yonent sallam lu ma defaat ci diggante bi kon ba génn ca mu ni xaasaahu an yuxrima raaji makaarimahu aw yarja al jaaru minhu xayra muxtarami mu ni xaasaahu mbeslee moom yonent sallam waaw jombe ne lii an yuxrima muy xañ ar raaji aji yaakaar ja makaarimahu ay teraangam nee na yonent sallam jombe na teraangam
nit soxla ko ci moom mu ko koy xañ waaw aw yarjia wala muy dellu aji maanaam muy dellu muy wàññeeku aljaaru aji xettaliku ji minu ci am sasalam xayru muxtarami te duguñ ko ñu ormal ba jox ko la muy xettaliko neen sasalam doo ñëw mukk muy tas sa yaakaar boo ñëwee daal di xettaliko dana la xettali mu ne nag wa mundu alzamtu afkaar yi diiru li ma taqoo di xalaat bind ci yeneen sasalam waaw moo tax moo mundu alzamtu afkaar yi diiru li ma taqoo di xalaat madaayaxahu aw taggam moom yeneen sasalam wajatuhu li xalaasi fekk naa ni mooma xettali xayra multadim waaw maa ngën ci xettal rek moo aji taqoo ngën ci xettal maanaam kuma ma fu ne faju naa fa lu ne dugg naa ca ku ne jànkonte naag moom ku ne jëflante na ku ne way naa la mosuma am satisfaire ci sama yaram ak sama yëg-yëg ci samay bàkkaar ak sama borom waaye diiru ma jëm ci yenn saa salaam la yooyu yëpp réglé waaw la problème yëpp réglé mu ne walan yafuutal xinaa minhu yadan taribat in al xaya yunbitul awhaara fil akami mu ne walan yafuuta te du faat nag al xinaa am koom minhu ci yenn saa salaam yadan ci loxom boo xam ne taribat ñàkkeef na ko man loxo boo xamante ni ma nga ci biir suuf loxo bopp ñàkkeef na ko loxo yenn saa salaam maanaam yenn saa salaam jëmm ji nekkatu fi waaye nee na koomam faatul maanaam mën nañoo wan gannaaw ba pare di ñu defat xanaa loolu la mbokk yi wax ku ci yaakaar ni gannaaw mbay dafa wute kanamam yenn saa salaam nee na gannaawam wutewul ak kanamam dem taxul téewul mu man lam mënoon waaw moom xam na ci dara mun ndax inal xayaa nakab taw yun bitu dafay saxal al athaara maanaam fleur yi gàncax ga maanaam fil akam te fekk ma nga ca biir kàmmut ga taw baa nga ca kaw nga faraas sa ñebbe xanaa ñebbe ji ne ci biir suuf taw ba ko war a génnee ma nga ca kaw asamaan waaw mooy jóge ci asamaan dugg ci suuf fekk ko fa génnee ko waaw comme nag mbindeef mu ñu tuddee taw moo man loolu asa yenente bi salawatullahi wasalaamu alayhi kon yenente sallam mën na ne ci biir suuf tey doxal ci kaw suuf mi ngi noonu mu ne nag walam urid dahrata dunya lati iqtatafat yadaa duhayrin bi ma asna ala harimi walam urid nammuma waaw dahrata dunya maanaam foytee fi adduna allati yi nga xam ne iqtatafat doon na ko foytu doon na ko am yadaa duhayrin ñaari loxoy duhayru ya bi ma asna ca tagg gam doon taggal harim waaw buur buñ naa harim duhayru daf ko daan tagg fu mu toll di ko yëkkati waaw fu mu toll ma ngi koy tagg fu mu toll mi ngi koy yëkkati tagg yaag yëkkati ya dem ba jéggi dayo ba harim di defal duhayru loolu ak loolo niñ koy wax ba duhayru soxlaatul kenn dara am alal ba gi jal mu ne nag man tagg wi ma tagg yéen sa salam jubluwuma ci dara waaw jubluwuma ci ku ma may jubluwuma ci ku ma ni yaa ay jubluwuma ci dara dama koo def ngir xettaliku ci samay bàkkaar ëllëg yamal xiyam ci yàlla mën na ko ci xettal yàlla na ko ci yàlla xettali te ñu nit mu xettali ñu ca mbokk yi kon mu mel ni buntu juróom-ñeenteel bi foofu la yem ñu dige daje bi incha allah ak buntu fukkeel bi ci kàttan yàlla ak mbaaxam te foofa la téere bi jeexe yàlla na borom bi jalla jalaalu adda kamaalu defal ñu dégg ak topp lépp lu ci leer jàppal yàlla mbaaxam la it lu ci lëndëm gàtt xam-xam la ñàkk fasaxa ñàkk mat doomu aadama waaye leer rek lañ ci jublu waaye li ci maanaam ci yooyu ñun moom in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh